Voilà, salaamaaleykum mbokk Kër Massar, salaamaaleykum membre mouvement Kër Massar Debout, salaamaaleykum suñu mbokk journalistes yi. Donc waa Kër Massar Debout ñoo woote woon ndaje bi point de presse bi pour exposer seen gis-gis pour wax seen gis-gis par rapport ak situation yi nga xam moo fi jotoon am dimanche bi passé relative ak manifestation marchand ambulant yi. Donc man maa ngi tudd Ismaïla Diémé, secrétaire général mouvement Kër Massar Debout. Donc balaa may sori si wax bi ma jox suñu président comme ça moom il peut peut-être apporter des éclaircissements concernant la position du mouvement sur cette question-là. Donc bonjour à tout le monde. Donc comme le secrétaire général du mouvement Kër Massar Debout l'a dit tantôt, le dimanche 26 juillet 2020 aux environs de 20h, à Kër Massar, nous avons vécu des manifestations, des perturbations qui ont occasionné même la destruction d'une part de la mairie. Des marchands ambulants qui sont à Kër Massar se sont levés pour aller mettre le feu à la mairie de Kër Massar. Donc le mouvement Kër Massar Debout, en tant qu'un mouvement associatif, un mouvement de développement de la commune de Kër Massar, tenait à apporter son soutien aux populations kermassaroises. Et nous condamnons fermement ces actes ignobles, ces actes malsains venant de ces marchands ambulants qui ont attaqué un bien commun qui appartient à toute la population kermassaroise. Juste pour un petit rappel, la mairie de Kër Massar est un bien commun. La mairie de Kër Massar n'est pas un patrimoine du maire de Kër Massar. Dans cette mairie, aujourd'hui, nous avons des actes administratifs, nous avons des actes de décès, des actes de mariage, des actes de naissance et des actes de propriété de maison. Donc, le mouvement Kër Massar Debout ne peut pas accepter de tels actes dans la commune de Kër Massar. De ce fait, nous condamnons fermement cette violence inouïe qui s'est déroulée à Kër Massar le dimanche passé. Donc, le mouvement Kër Massar Debout se met du côté des populations pour apporter son soutien. Le deuxième point que nous aimerions développer par rapport à ce sujet-là, c'est quoi? Nous ne sommes pas dans une jungle, nous sommes dans une république. Et dans une république, il y a des règles et des voies à suivre. Aujourd'hui, un maire ne peut pas se lever pour prendre des nervis pour déguerpir qui que ce soit. Je le répète, nous sommes dans une république, nous ne sommes pas dans une anarchie. Aujourd'hui, pour faire un déguerpissement, il y a les autorités administratives de la ville de Pikine qui sont là, en l'occurrence le préfet du département de Pikine. Il y a le sous-préfet de l'arrondissement des Niayes qui est là. Pour faire un déguerpissement, je pense qu'il faudrait tout au préalable faire une réquisition auprès de ces services étatiques-là, pour que ce déguerpissement-là puisse être encadré par les forces de l'ordre, suivant une réquisition de la préfecture ou bien de la sous-préfecture. Mais on ne peut pas se lever un bon jour pour déguerpir en utilisant des nervis. Tout simplement parce que ces nervis-là n'ont pas le pouvoir, n'ont pas l'autorité de déguerpir qui que ce soit. De ce fait, le mouvement Kër Massar Debout fustige le comportement du maire, mais condamne fermement, avec la plus grande volonté, le geste ignoble de ces marchands ambulants qui ont tenu à mettre le feu à un patrimoine qui appartient à tous les Kër Massarois et à toutes les Kër Massaroises. Comme nous l'avons dit ben sank li ci nasaran, donc mouvement Kër Massar Debout dafa nek ben mouvement associatif, ben mouvement de développement bo xamantene mo ngi ci commune de Kër Massar. Ñun ñëpp ñi tok fi tay réré wuñu mbir ni dimanche bi passé ci goudi amna ay jaaykat ñu gën leen xam ci ay marchands ambulants yu juk pour taal mairie Kër Massar. Mouvement Kër Massar Debout dafa juk taxaw di ngagne lolu di ko ñaawlu ba fu ñaawlu mëna yem. Parce que lu ñu wara souligner moy lan mairie Kër Massar alalu askan bi la du alalu maire Kër Massar. Commerçant yoy juk tay dem di taal mairie bi waron nañ def lolu seen bop. Xamni mairie bi askanu Kër Massar yépp ko mom. 600,000 am yi nga xamantene ñoy yewo Kër Massar ñom mom mairie bobu. Donc dem nañ taal mairie bi askan bee ko moom seen kayit yëpp a ngi foofu
seeni kayitu juddu ñoo ngi foofu seeni kayitu décès maanaam ñi génn àdduna seen kayit yi ñoo ngi foofu kayitu mariage yi kayitu sëy yi ñoo ngi foofu ay kayitu kër yoo xamante ne dañ ko archivé di nekk ci commune Kër Massar ñoo ngi foofu donc kayit yooyu tey ay nit buñ jugee dem pour taal ko loolu mooy naxasal avenir population Kër Massar loolu moo tax tey ñu jug ñun waa mouvement Kër Massar Debout pour ñaawlu loolu pour xeex loolu pour di wax aussi ne askanu Kër Massar dootuñu accepter genre jëf yu mel noonu parce que mairie bi ñun ñëpp a ko bokk. bu weesoo loolu coow li ko waral wala lu ci gën a yokk maanaam safara si lu ko gën a ëpp lu ko gën a boyal mun nañ ne peut-être attitude maire bi la. parce que boo nekkee ci république dafa am ay normes yoo xamante ne da nga ko war a respecter le maire est une autorité loolu kenn mënu ko bañ mais autorité aussi day dox doxinu autorité tey jii boo jugee pour ne na ngay génnee marchand ambulant yi am na fi nga xamante ne foofu nga war a aw mais en tant que une autorité nekk le premier magistrat de la commune de Kër Massar waroo mën a jug jël ay nervi ne na ngay déguerpir qui que ce soit parce que Kër Massar dafa nekk ci benn département bi ñuy wax ville de Pikine am na préfet bi fi nekk préfet boobu moom mooy autorité administrative bu ville de Pikine donc képp ki nga xamante ne da nga war a jug bépp maire bu nekk ci département de Pikine jug pour di yëkkati ay jaaykat wala pour di déguerpir na nga war a dem jege préfet boobu wax ko préfet boobu noonu boo ko waxee ni da ngaa bëgg a déguerpir préfet bi am na sañ-sañu réquisitionner les forces de l'ordre maanaam la gendarmerie et la police pour que déguerpissement bi ñu mun ko encadrer donc loolu nañ doon ñaawlu maanaam li nga xamante ne marchand ambulant yi def nañ ko maanaam jug dem bëgg a taal mairie bi nga xamante ne Moustapha Mbengue maire Kër Massar moomu ko askanu Kër Massar yëpp ñoo ko moom mais également di ñaawlu jëfin bi nga xamante ne noonu la ko maire bi jëfee maanaam jug jël ay nervi parce que ci république nañ nekkuñu ci àll foo xamante ne dañuy dóorante di saagante république dafa am ay yoon yoo xamante ne nit ñi foofu nañu war a aw pour di régler seeni problème donc loolu moo taxoon ñu ne daal ñun en tant que mouvement de développement ci Kër Massar dinañ jug ñaawlu loolu jooye ko aussi ba fu mu mën a yem di wax aussi ne ñun mënatuñu nangu genre jëf yu mel noonu parce que mairie Kër Massar alalu waa Kër Massar la du alalu kenn donc waa Kër Massar ñoo koy taxaw di koy protéger ba nga xamante ne lépp liñ fa def dina mën a nekk ci anam yoo xamante ne génération yi di ñëw bu ñu ñëwee aussi dinañ mën a continuer li nga xamante ne ñi fi jóge liggéey nañ ko donc éclaircissement yooyu nañ bëggoon indiwaat aussi sunu soutien auprès des populations de Kër Massar wasalaam maa ngi leen di remercier yéen ñëpp. bon salaamaaleykum maa ngi nuyu sama mbokk journaliste yi di nuyu sama mbokk membre mouvement Kër Massar Debout yëpp tey li ñu fi indi nag mooy wax ci li ñu jugee dimanche bi passé bi timis weesoo ay situation des marchands ambulants bon dañoo dimanche bi ay booru 20 heures dañu woo nañu dafa am ay yëngu-yëngu yi nga am bon ci côté station donc marchands ambulants yi ñoo ñëw taal ay yëfu jàmbur ba taal tamit côté mairie yàq lu bari daal léegi nag ñun waa mouvement Kër Massar Debout comme niñ ko waxee rek saa su nekk nous sommes des républicains yuy défendre tamit suñuy intérêt population bi yëpp lañ fi nekkal dañuy ñaawlu bu baax a baax acte yooyu noonu parce que maire mënul expliquer yàq yëfu jàmbur wala di bay dem di yàq tamit loo xam ne ñun ñëpp a ko bokk moom. mairie Kër Massar comme ni ko suñu président waxee du loo xam ne moomeelu monsieur le maire député moomeelu askan bi yëpp la donc ñun ñëpp dañ ko war a sàmm nuñ ko war a sàmmee mooy téye ko bu baax ba kenn du ko yàq dañuy nag ñaawlu bu baax a baax acte yooyu noonu yi nga xam ne marchand ambulant yi def nañ ko parce que tamit dañ leen di wax saa su nekk nit ki moom ak foo munti toll rek war nga am noo doxalee doxalin boo xam ne kenn du la ci woo suba daal ci naka su dul noonu waaye mouvement bi day taxawee tam tànk boo xam ne mooy day ñaawlu tamit niñ ko jëfalee parce que lépp loo gis rek tamit bu amee nañu xool tamit ci tàmbali ba même bu fekkee dañuy dénoncer ne
kenn warul occuper place publique yi nga xam ne foofu la ñu war a jaaree ba créer embouteillage mais dañuy ne carrément ne njiit dafa am tànk yu mu war a taxawee. tànk yu mu war a taxawee mooy lan tey jii nii monsieur le maire Moustapha Mbengue mooy suñu njiit moom la yàlla dogal dañ koy nangu bu baax a baax a baax mais dafa war a tëddee ñaxanaay xam ne population bi yëpp ay doomam lañ mu am nu mu leen di gérer nan balaa ngay indi ay mbër wala ay indi ay borom doole pour ñu jaay doole ñenn ñi rek mënoon na seet am na ay yoon yi nga xam ne mën na fa jaar ba nga xam ne lii du jëmee nii même bu fekkee waxtaan am na mais waxtaan boo mënti gis rek dafa war a aboutir si déggoo man sama gis-gis te tamit gis-gis boobu la mouvement bi am dañoo war a déggoo ñi nga xam ne ay néew di doole lañ te seen ñàkk lañ fa moo leen fa indi même bu fekkee dañuy dénoncer attitude bi mais tamit niñ ko jëfalee dañ koy ñaawlu bu baax a baax balaa ngay woo ay mbër da nga woo gendarmerie te gendarmerie pour nga yëkkati leen am na ci yoon yi nga war a jaar pour ñu mën a saisir la gendarmerie c'est-à-dire le préfet wala le sous-préfet donc pour ñun mouvement Kër Massar Debout am na attitude boo xam ne monsieur le maire moom la waroon jiitalee te loolu la ñuy dénoncer tamit bu baax a baax a baax a baax ne carrément ne nekkuñu jungle comme ni ko suñu maanaam àll boo xam ne ku mën sa morom duma la dañu nekk ci dëkk boo xam ne pour man am nañu yoon am nañu fu ñu war a jaar pour régler yenn situation yi te damay profité tamit di wax lii ci li ma wax sànq laay waxaat munoo ne ku ma am na ndey ku ma amul ndey tey ji munoo yëkkati ñi nekk au niveau de la station nga bàyyi ñi nekk ci daral bi parce que y a des vendeurs de moutons yoo xam ne tey ji ay vendeurs ambulants lañ yoo xam ne ñooy baare tali bi te kenn jëlewu leen fa donc yooyu noonu yëpp ay situation la ñu war a régler bañ a régler lii bàyyi lii léegi nag mouvement bi tànk bi mu taxawee tey ji mooy lan que ñi nga xam ne ñoo war a lijjante problème bi ñu régler ko une bonne fois pour tout parce que mënuñu nekk chaque fois bu lii amee fête amee ñu indi ay problème bu fête bi jàllee ñu dellu si waat si même situation bi ñu nekkoon parce que fii lañ dëkk si yoon bi lañuy jaar di xëy war ñu profiter si occasion tabaski bii rek pour régler la situation dañ ko war a régler définitivement que population massaroise bi am yoon yu ñu jàll fluidité bi dellu si ñu dellu si waat si jàmm ak salaam loolu moo mun a doxal suñu localité bi nga xam ne ñun ñëpp moom lañ bëgg te nañu ñaan yàlla jàmm dellu si bu baax a baax a baax te si jàmm ci la lépp xaj te comme dañoo bëgg développement Kër Massar te loolu moo ñu ñor fokk jàmm bi ñu instauré ko installé ko bu baax a baax a baax merci. Répète s'il vous plaît dégg nga lu baax. waaw suñu solution bi ñuy proposé rek mooy waxtaan moom laa jiital sànq parce que tey jii nekkuñu ci instance de décision yi li ñu mën a wax rek mooy conseiller ñi nga xam ne ñoo war a jël décision yi ñuy waxtaan ak population bi surtout parce que pour man mairie loolu la rek waxtaan am ngay conseiller yi nga xam ne ñoom nga mën a waxtaanal woo leen ci situation yu mel nii bul xaar ba lii am comme ni mu woote woon nit ñi bu mu xaar ba lii am nay teel a woote ñuy waxtaan ci situation parce que ñi nga xam ne ñooy dox ci biir population ci biir situation yu mel nii di dox ci population di dox ci yoon yi ñoo la gën a mën a indil situation bi nga xam ne mooy bu précise bi donc na privilégié waxtaan bi ak population bi waxtaan ak ay conseillers am parce que ñun ñëpp jàmm Kër Massar moo ñu fi tax a indi moo ñu fi tax a toog te moo ñuy indi te si la ñuy dox chaque jour te mouvement Kër Massar ci lay dox chaque jour. xanaa pour yokk si dara rek si question bi nga posé xam nga dañu nekk si béyu tabaski te ñun ñëpp xam nañ ni Sénégal social bi daf fi dox béyu tabaski góorgóorlu bi moo ngi ut lu mu jëndee xar nga xëy un bon jour rek à une semaine de la tabaski nga ne ko fi doo fi jaay si lu ñu nekk du yoon xam nañ jaaykat yi parce que trottoir moom c'est pour les piétons pour nit ñi dañ ko defar pour nit ñi di siy dox. mais boo ñëwee ba bay tabaski nga nar a leen génne ba pare si génne boobu nga nar ko utiliser ak force leen jaay doole ah ku bëgg a dee tamit da ngay wékku tey jii Kër Massar bëri na ay bayal yu fi nekk loo gis waxtaan la mënoon na ab rapproché wu si jaaykat yooyu ute leen ay bayal leen ah fi ngeen nekk kat baaxul mais bayal bi ak bayal bi ak bayal bi ak bayal bi teg nañ leen ko bu julli gi weesoo nag ñu xool yan solution yoo xamante ne dina sax nga xam ne solution yi sax yi nga xamante ne dina sax pour ay solution yi sax tegal leen ko mais tey jii boo naree ñëw tabaski bi kii moo ngi ut xar kii moo ngi ut tusi kii moo ngi ut soble kii moo ngi ut pompiteer nga nga bonjour indi ay mbër ñu ñëw jàkkaarloog ñoom loolu tamit du yee lu dul fitna loolu du yee lu dul violence
donc loo gis rek médiation da ci baax ce qu'on appelle la médiation je pense que le maire tey dafa doon utiliser la médiation ba fête bi weesu après nag ñu xool yan solution nañu pour ci problème boobu